Ñas pas-pas bi muy woote pas-pasu kufru la ndax pas-pasu waxdatul wujud la loolu pas-pas la boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi bal sax da koo dàq pas-pas la boo xamante ne duñ ko fekk fenn ci alquran donc pas-pas la bu jullit bi war a moytu te it pas-pas la boo xamante ne dañ koo war a dénoncer dañu war a toog leeralal ko nit ñi nga ndax kat diine lislaam du ay foo diine lislaam du ay caaxaan yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko lislaam bi yonent bi def li ko war yépp ba diine gi mat sëkk kon yàlla moom lañu toppaloo ñu Baay Ñas yawmal xiyaam bés la boo xamante ne dinañ taxaw yàlla àtte ñu ci suñuy jëf te bàmmeel kenn du fa dugg mukk ñu lay laaj sëriñ bi yonent bi lañ fa malaaka yi di laaj ak yàlla suñu boroom ak suñu diine ñett yi lañ ñuy laaj biir bàmmeel kon ñett yi la jullit bi war a xam ñett yi ci la jullit bi war a mooy yàlla daf ñu wax wala tafarraqu bu leen tàqalikoo ñun umma bi dañu war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam moytu lépp loo xamante ne nii tarixa la ndax tarixa yii yëpp ay yoon la yoo xamante ne jëmewul nit ki fenn fudul safara tarixa yii yëpp jëmewul nit fenn fudul safara yàlla yonent bi la yónni mu rëdd yoon nañu nañ ci jaar ñun ñëpp képp ku ci jaar texe amul benn njub bu gën njubug yonent bi amul benn njub bu gën njub gi saxaaba yi nekkoon ba yàlla gërëm leen ci kon nañu sax ci alxuraan ak sunna te xam ni mooy dëgg gis ngeen live bi n'est-ce pas amul benn ñaseen bu fi dugg bu layal sëriñam amul. dafa nag xam naa yàlla. déedéet ana yàlla. yàlla mu ngi ci kaw asamaan. mu ngi ci kaw asamaan. waaw. déedéet ay loolu yàlla du ci kaw léegi kon ana suuf lu fi nekk. day jël la preuve. non suuf lu fi nekk. doomu aadama moo fi nekk. nekkul ci suuf mu ngi ci kaw di gis lépp di xam. léegi ci kaw la nekk nekkul ci suuf yàlla ci kaw la ne newul ci suuf léegi ci suuf kon li nit ñi def ci suuf nu ko yàlla xamee. waaye da ngay tee yow li nga wax ni amul preuve xam nga ñun bu ne laa yàlla mu ci kaw mën na laa indil preuve. déglu ma. déedéet yow sëñ bi yow da nga noppi ma. bu ko topp garaaw. est-ce que da nga fas rek bu géej gi dama non. Kéba dañ def ndànk Kéba déglu ma. bismillah. doomu aadama existé na wala existé wul. foog nga doomu aadama existé. non loolu kay li ma la ci wax leer na mooy doomu aadama existé wut. leerul léegi may ma nañ ñëw foofu après ma tontu la naa la tontu ci yàlla ndax fu mu nekk ak fu mu nekk. doomu aadama existé na wala existé wul. non existé wut. ok man mii di wax ak yow yaa ngi may gis. maa ngi lay gis. ok am na fi ma toog. am nga. yaa ngi may gis ak sama jëmm. waaw. ok am na fu ma nekk n'est-ce pas. waaw. fan laa nekk ci suuf wala ci kaw. xaw ma foo nekk de. non ci kaw asamaan wala ci suuf si laa nekk. non xaw ma foo ne. non man instant yaa may gis. maanaam fooy dund nga may laaj bu dee fooy dund ci kaw suuf ngay dund. xaw ma fi nga nekk bi yaa ngi ci kaw étage wala déet. ok man existé na wala existé wu. non yow existé wu. la moo tax nga may gis. yow xam nga lu tax ma lay gis. man gis gi ma lay gis yàlla laay gis si yow melo yàlla laay gis si yow. ok léegi bàyyi ba yàlla ngay gis wala doomu aadama ngay gis ki ngay gis existé na wala existé wu. déedéet existé wu. bu fekkee ne gisuma ci moom yàlla. bu fekkee gisuma bu fekkee gisuma ci moom yàlla. may ma lii la la. non du bul ma wax may ma danga may ma yeggali doo wax ba pare doo may ma wax. non danga may ma wax sang bi. waaw ñëwaguma ci yàlla. lii nii lan la. lii ma la wala lan la. kaas existé na wala existé wul. existé wul de. naka ngay gisee loo xam ne existé wul. loolu yow laa koy laaj. bon laaj bi kay yow laa ko laaj yooyu amul laaj ba. non man xam nga lu tax ma wax la existé wul. sa waay xam nga lu tax ma wax la existé wul xam nga lu tax ma wax la existé wul xam nga man lu ma gëm. xaaral damaa gëm ne. dañ dem non may ma yeggali déedéet bu ma dagg may ma wax rek. danga may wax danga maa laaj lu tax. doo ma ko laaj. non mu si laa nekk déglu ma. si laa nekk déglu ma. Kéba naka ngay gisee loo xam ni existé wul man lii laa nekk. waa kay léegi déglu ma. waaw. kii nga gis fi leneen lu dul yàlla moo mënta nekk. saa wax la lool de. ok loolu ngay gis léegi mën nga gis léegi nee nga man yàlla laa mën nga gis ok man lii nga gis man yàlla man existé na. non déedéet yow doo yàlla de. non yow yaa wax loolu ci sa wax. non yow yaa amut maanaam yow yaa amut yàlla moo am yow amoo yow. yàlla moo am. waaw yow amoo. bàyyil Yunus béy ba. na ma bàyyi Yunus na ma bàyyi. ñi ngay gis ñu entouré la foofu ñu wër la foofu. maanaam ñi mu wër. am na ñu la wër non fii moom wax dëgg yàlla man kenn maa fi nekk.
ok léegi soo génnee ci mbedd bi di gis ay nit n'est-ce pas di gis ay nit ay doomu aadama. déedéet yàlla laay gis yàlla. yàlla koy gis. léegi ñooñu ngay gis. dañuy dem toilette wala déet. ndax dañuy dem. dañuy dem toilette ginnaaw kër. déedéet. ñooñu dañuy dem ginnaaw kër. déedéet toilette amut ginnaaw kër amut. déedéet dara amut. loolu yooyu noonu yëpp dara amut ci. maa ngi coroxaan subhanallah. yéen saa yi wax nga ba wér sa bopp yow kon doo dem toilette yow. déedéet. yow boo lekkoon Ahmed Lo day dem toilette. léegi doo war a. waaw day dem toilette kay. waaw xalaas. oh Kéba yaa ngi saaga di. gis nga Kéba yaa ngi commencé saaga di. Kéba commencé saaga. subhanallah. Kéba bàyyi liggéey saaga sa yoon demul. Kéba yow instant yii boo lekkoon cere ak mbuum da ngay bu après léegi bu dawee sa biir da nga koy génne. ba tuuti la ma turu kenn Kéba man fi ma bëgg a ñëw yow mooy nit ndax nit yàlla la wala déet foofu laa bëgg a ñëw ak yow peut-être xam nga fi ma jëm moo tax après nga ne doon nit du dem ginnaaw ko ok commencé di saaga. dalil dara subhanallah. Kéba laa bëgg simple da nga ne nit yàlla la ok léegi man foofu laa bëgg a dëkkee ak yow naka la di dëkkee yàlla man foofu laa bëgg a ñëw ak yow ñu waxtaan si man ak yow nga ne man existé wu ma ok parce que yàlla ngay gis ma ne dama bëgg a laaj léegi dañu waxtaan ñu xool ba xam est ce que man mën naa nekk yàlla wala Yunus mën na nekk yàlla wala yow mën nga nekk yàlla ci loolu laa bëgg ñu waxtaan bàyyi léegi ñi ngay laal ñi ngay tudd ñooñu newuñu fii wax dëgg fa yàlla wala wax tooñ la bàyyi Yunus bi ngay dagg Yunus waxu la dara wax dëgg fa yàlla. aywa bisimilah. ok léegi Kéba. waaw. ñu jàngat dañ ko teg ci alxuraan ak sunna parce que alxuraan moo ñu mën a àtte yow sa wax kese mënu ma àtte mënu ma convaincre. non man duma la wax non alquran déglu nangu naa li nga wax alquran rek mooy lay alquran mooy dalil. waaw léegi ma laaj benn laaj. waaw bisimilah. loolu yàlla. ah xaj bi lu mu doon. dégguma. xaj bi lan la. non xaj amut bul wax xaj bi lu muy doon. xaj amut. xaj am na. xaj non am na ci yow mais pour man. yàlla dafa tudd xaj. yàlla yore xaj am na yàlla tudd xaj. dafa ne wa maa allamtum min al jawaarihi mukallibiina tuallimuuna mimmaa allamakumullah. nee na xaj yi bu rëbb ngeen envoyé leen ñu dem rëbbi. waaw yàlla tudd na xaj am na kay. déedéet waa léegi dama lay laaj. waaw bisimilah. dama lay laaj xaj bi moom ndax yàlla la wala. non xaj du yàlla xaj amut ba yàlla ba nga koy tëkkalee yàlla xaj du yàlla. xaj kay am na sa waay bàyyi sa fontu gi xaj am na nag. non yow yaay fontu sëriñ bi yow yaay fontu yow waxu xale ngay wax. sa waay da nga ne lépp yàlla la. lépp yàlla dara amul lu dul yàlla. ba xaj yàlla la wala yàlla. non xaj defal ndànk. non xaj du yàlla. Kéba xaj xam nga ne xaj bi existé wul. déedéet. léegi yow man a yow bu ñu tasoon ma yor ñaari bulldog ma boolaa xaj yi. may def. léegi yow bu ma xaj bi rayee ku ma ray. damay laaj rek bu ma la boolee xaj yi tey bu ma la si question tey bu ma la boolee xaj yi tey pour ñu matt la. waaw boobaa ba xam di nga xam ba xam xaj yi existé nañu wala existé wuñu. non boobaa du existé yàlla moo existé bu ma xaj rayee yàlla moo rey. yàlla moo lay matt. déedéet yow Yunus yàlla moo may matt kay Yunus yow boo doxoon ba oto mbëkk la ku la rey oto bi wala yàlla. Yunus dama la ñaan. Yunus tontu loolu tontu ma Yunus. yow oto bu la mbëkkee yàlla moo lay rey wala oto bee la rey. bu lépp débat Yunus dama la ñaan ngir yàlla bàyyi ma dama la ñaan. non na tontu loolu. non ñaar débat mënul nekk. non kon bu ma laajaat kii xamut dara làmmiñ bu ñëw la am rek xamut dara na tontu laaj. wala grand Kéba. na tontu laaj bi. nañ ñëw ci sa raisonnement lépp yàlla la nañ ñëw sa raisonnement. non waxuma lépp yàlla la dara amul lu dul yàlla laa wax. yàlla rek a existé keneen existé. yàlla rek a existé dara existé wut. léegi Moussa ba doon wax ak Firawna boobu lan la. Moussa amut Firawna amut man yow yi ngay indi nii yow loolu sa problème. kon Firawna yàlla la. non Firawna amut. Firawna am na kay yàlla wax ci alxuraan. idhab ilaa Firawna innahu taghaa de Moussa demal ci Firawna. yéen ñu di commenté nag kii daa doful de lii la ñaseen gëm lii pas-pasu ñaseen la wallaahi doful. wa rabbil kaaba doful de waa ji doful lii pas-pasu ñaseen la ñaseen yi lii lañ gëm. léegi ñu dem ba si yàgg nga ne ma nit existé wul dara existé wul yàlla moo am ma ne la Moussa Firawna ba mu doon waxal ba xam yàlla la wala déet comme que dégg nga yow yàlla rek existé. tontu ba ci lii ba pare après ñu dem yàlla wax na ni Firawna am na bu la Firawna am na de yàlla dafa ne izhab ila Firawna